5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Barthélémy Dias waxam ja mujjee naa def effet ginnaaw bi nga xamee ne gis nañ ki nga xam daal moo di Bouba Ndour yëkkat ay kaddu yu méttee métti yu safa saf dëggoo dëggu teg ko ci noddu waa TFM wax joojee nag Bouba Ndour wax ñoom rek ñoo ko mën a moom parce que nag ña nga xam ne ñoo fay liggéey am na si ñoo xam ne dañoo contre Serigne Ousmane Sonko moom nag Bouba Ndour yëkkat na ay kaddu di wax ne daal ñi nga xam ne ñoo nekk ay nit yoo xam ne dañ leen a jiital surtout ki nga xam ne moo Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ak ñenn si ñi nga xam ne jiital nañ ni daal dañu leen a war a respecté loolu nag du say kaddu yi Bouba Ndour la ginnaaw bi nga xam ne daal ñi nga amal seen émission bi ñuy wax jàkkaarloo foo fekkee TFM nañu teewlu kaddu yi Bouba Ndour dellusiwaat. ñoom ñëpp dañu nekk ay nit yoo xam ne dañu bokk ci dund réew mi te ku leen respecté wul dañ leen war a respecté parce que dañu nekk am na ay centaines de milliers de personnes. nit bu am 500 000 wala 600 000 votes yéen ngi wax affaire 500 000 wala 600 000 votes ku ko am soo ko respecté wul parce que da nga ko war a naw da nga ko war a respecté. voilà mbokk yi ñoo déggandoo kaddu yi Bouba Ndour yi mu mel ne nag ki nga xam daal moo di Barthélémy Dias boo xam ja mujjee naa def effet foofu ca TFM parce que nag gis nañ ñi nga xam daal ñoo fa liggéeyee am na si ñenn si ñoo xam ne loolee metti woon na leen ba tax ñuy génn di wax moom mi nag di Bouba Ndour génn wax ne daal ñi nga xam ne ñoom la ñu jiital nañ leen respecté dañu leen war a respecté loolu say kaddu yi Bouba Ndour la kon nag waa TFM seen njiit wax na ngeen dégg li ngeen wax te ngeen jëfe ko te bàyyi li ngeen di def ginnaaw seen njiit génn na wax daal ni ngeen toog réglé te liggéey li ngeen di liggéey bàyyi coow li voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné de partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safoo gi ak namoo gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.